di docteur Babacar Diop di ab maire fële ca Thiès moom nag daal di nay naqarlu harcèlement judiciaire bi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw ay attaques yoo xam ne kii di gendarmerie daal dina koy def ci kaw Ousmane Sonko ba toj vitre oto docteur Babacar Diop daal di nay génn wane naqaram ci sengali googu nga xam ne moom la ñuy sengali Ousmane Sonko moom Babacar Diop naka nee na moo ngi naqarlu justice bi nga xam ne dañ koy jël pour di liquider ay adversaire politique loolu nag menace la ci jàmm ji nga xam ne moom lañ xamee woon réew mi nee na nag bépp dëkk boo xam ne justice yoon amu fa dëkk boobu mënul nekk dëkk buy am jàmm mu ne nag ñi fi nekk pour gàllankoor démocratie bi pour saxal fi ak dictature fii ci réew mi ñoom ñëpp a échoué kenn amu ci ndam. mu ne nag sunu réew mi ci boppam dafa soxla dund ci démocratie.